ma fàttalee ne bi Maam Mor Anta Sali di génn àdduna ci weeru Tamxarit la woon ci atum 1300 ba mu génnee àdduna nag sëñ bi toogaat na fa ba ca déwén sa di at ma ca topp door faa bàyyi ko nag ñëw Mbàkke Bawol tey bëgg a wax nag ak sancam Daaru Salaam ak la ko sabab nee na nag bi sëñ bi nekkee Mbàkke te nit ñi di ko lor lool moo ñi ànd ak moom te ñu koy lor sax ñenn ñi ñu baax lañu ñenn ñi ay kàccoor lañu ndax rek ñu baax ñi gis nañu seeni doom ak seeni dongo di leen fa bàyyi di dem ci sëñ ba ceddo itam gis nañ ñu ànd na ñoom wàcc leen fa dem ci sëñ bi loolu daa taxoon doomi soxna yeeg ceddo yi yëpp maase ci rek ci di lor sëriñ bi ak ñi ànd ak moom looloo tax nag sëñ bi fa bàyyi ko Mbàkke dem sanc ca penku Mbàkke ab sanc tudde ko Daaru Salaam mooy Daaru Salaam ji xam fii mu nekk ba mu dem Daaru Salaam daal mu ngi woon ci njëlbeenu atum 1304 ci weeru digg wa atum tubaab nag xëy na du soreek 1886 sëñ bi nekkoon na dem Daaru Salaam sooy Mbàkke tuuti ndax lor yi wàññi ko waaye nee na ba mu demee foofu itam lor yi dafa yokk sax ñi koy lor nag ñenn ñi di ay doomi soxna ñenn ñi di ay ceddo ne foofu ci Daaru Salaam sëñ bi ak rek la fa war a am waaye boobu itam ni ko yàlla dimbalee ay mbiram jub xocc ay dongoom itam di yokku tey jub xocc ña ko fi fekk si itam gën di bari rek di tegaloo suñu boroom di ko sotti wërsëg rek mel ne taw buy sotti ndegam nag sëriñ bi na ko indi woon Daaru Salaam mooy rek bëgg lor yi wàññiku te mel ne wàññiku wut mu far nag jàll ca kanam ca penku càmmoñ ba sanc fa dëkkam bii di Tuubaa nee na benn muy ca mujj atum xasas 1305 wala ci njëlbeeni atum wasas muy 1306 loolu mooy ci ati gàddaay gi bu dee ci atum tubaab nag moom bu war a sori 1887 wala 1888 sëñ bi sanc foofu nag ci Tuubaa waaye nag dalul di ñëw fa saasa moo ko njabootam ndax dana wax ca kanam ne moo xam ci mujj xasas la wala ci mujj wasas ñoo ci yemoo am nañu ne bi seen bi ñëw dëgg daal taxu si dem na ba ca weeru maamu koor wa ci atum 1306 moomee ca maamu koor wa la sëñ bi door a agsi Tuubaa nee na sëñ Fallu ko ne sama mag mi sëñ Moodu Moustapha day foofee ci Daaru Salaam la ganee àdduna ci guddi ajjuma goo xam ne fukki fan ak benn la woon ci weeru Tamxarit ci atum 1306 nga xam ne boobu sëñ bi sanc na Tuubaa waaye ak séegu fi ndax jëli ak séegi muy toxu gi moom nee nañu ci maamu koor la ko defoon nee na sëñ Fallu ne ko nag at moomee bañ demee ba ci weeru Rajab ba ci ñaar fukki fan yaa juróom-ñaar man Mouhamadul Fadil ca laa ganee àdduna mu ne kon nag boo seetloo seen diggante liñ magantee moom sëñ Moodu Moustapha ak sëñ Fadil day toll ci juróom-benn weer ak fukki fan ak juróom-ñaar mais Cheikh Mouhamadul Amin Baara nag mi nga xam ne moo ak sëñ Moodu Moustapha ñoo bokk lépp moom ñuy gane àdduna benn muy ci atum 1308 wala boog 1309 loolu mooy bu dee ci gàddaay gi bu dee ci atu tubaab du war a sori 1890
wala 1891 nee na nag sëñ bi boobu mu nekkee Touba toogutoon rek benn yoon da daan dem ak a dikk sañcam yi nga xam ne itam ñoo la defal mu di ay kër mu wër Touba léeg-léeg mu nekk fee léeg-léeg mu nekk fee léeg-léeg mu nekk fee niki Daarul Mannaan ak Daarul Rahmaan Daarul Quddus léeg-léeg mu nekk fee léeg-léeg mu nekk fee léeg-léeg mu nekk fee nee na nag mbiri sëriñ bi ci boobu mu sañcee Touba ba ni mu génne dem sañc Mbàkke Bari li fi am ci xeeti xew-xew dafa yaatu goo xam ne yàlla rek ko xam ndax digganteem ak boroom rek ak digganteem ak boppam sax la ci am ci xeeti xew-xew yàlla rek ko xam boo dee seetam diggante sëñ bi ak dongo yi moom leen doon tërbiyaat ak moom leen doon tarxiya ak na muy dugalee ko génne ak na mu doon jàngalee ko taalif mbir la yoo xam ne moom it yàlla rek a ko xam ba tey boo seetloo digganteem ak doomi soxna yi nga xam ne dañoo mer lool ndax seeni mbooloo dañuy as fekk sëñ bi ak itam ceddo yi ñëw noonu ña ànd ak ñoom ñëpp dañuy ñëw di jëppal si bàyyi leen fa te ñoom ñëpp ñu maase ci mer di xëccoo méttee métti mbir yooyu daal nee na boo ko dee seet mbir yu yaatu la yu tas a tas yu day waar yoo xam ne yàlla mi umpalewul dara te moom moo dogal lépp mel na moom yàlla dong moo ko xam moo ko mën a takk ku bokkut ak moom rek mënoo koo xam mënoo koo takk ak lu man di am daal nee na sëñ bi moom mbiram yàllaa ko baaxal jubal ko xocc képp ku ñëw ànd ak moom it sëñ mbir daal di defaru nga jub xocc ku mu seet ba yeeyu la fekk na nga defaru ba boo demee foofee nga jëm na nga fay féetewoo defare ku ñëw itam mu daal di tegtal na ngay def ma nekk sa boroom awle la ci yoon way tax nga defaru ba boo delloo mën a defaraat ña nga bàyyi woon gannaaw mbirum nag wéy rek di doxe noonu ba digganteem ak tubaab yi yàlla dogal ko ba ñëpp ko ca tukki géej ga loolu nag lay bëgg a wax ci dog bi ci topp ak yi ca toppaat day bëgg a wax nag bi sëñ bi sañcee Jolof foofee ci Mbàkke Bari ak lu waraloon mu bàyyi ko Touba dem foofa ne sëñ Mbàkke bu mi nga xam ne sunu sëriñ la ci doomi nijaayi sunu sëriñ ndax moom sëñ Mbàkke Muhammad mooy turam dëgg-dëgg waajuram nag mooy sëñ Moodu Busa di bokk ak maam Jaara lépp sëñ Mbàkke Busa nee nañu mi ngi feeñ ci àdduna bu dee ci atum gàddaay gi 1281 génn àdduna ci boo toppee atum gàddaay gi 1365 boo ko dee seet nag ci atum tubaab kon mi ngi feeñ ci àdduna 1864 génn àdduna 1945 ne sëñ Mbàkke Buso mi moom wax ne ma sëñ bi day li tax mu dem sanc Jolof mooy daa mujj Tuuba mbooloo mi bari fi lool ñu bari ci dongo mi itam mujj am ay soxna ñu nekkoon ca dëkk yu ndaw yi ci àll ba it wëlbatiku toxu ci Tuuba ànd ak seen waa kër mujj nag ñi nga xam ne ñoom lay tërbiya di jaxasoog ñi nga xam ne nekkuñu ci tërbiya te loolu moom wute naa ak li sëñ bi bëggoon ndax xam nga kuy tërbiya wu moom ngay beru ba defaru door a jaxasoo te boo gaawee jaxasoo rek loola indi yàq mais sëñ bi sax daa bëggoon ñi nga xam ne dañoo nekk ci moom tey jàng ka jàngale nga xam ne mooy seenu tërbiya féeti ci wet duñ jaxasoog sax ñi nga xam ne dañoo féetewoo mbirum liggéey ba ndax sëriñ bi tërbiya moom mooy xam kenn ku ne nu mu lay tërbiya am na ci ñoo xam ne jàng alquran ak jàngale ko
ak jàng xam-xam ak jàngale ko mooy seenu tarbiya. am na ñoo xam ne nag lu war a du seenu wàll liggéey rek ñaq mooy seenu wàll. bu sañoon nag ñaari kuréel yooyu sax duñu jaxasoo, ñuy jàng dañuy beru, ñuy liggéey beru. mu far dema dem ba nga xam ne nag léegi ñoom ñu nekk ci tarbiya sax dañuy jaxasoog ñoo xam ne jànguñu liggéeyuñu, maanaam nekkuñu ci tarbiya gi. loolu nag mu gën a doyatee waar. dagam nee na sëñ bëggutoon ñuy jàng ak ñu liggéey sax jaxasoo, rawante na nag kon ñoom ñooñu ñu jaxasoog ñoo xam ne nekkuñu sax ci dongo yi, dañoo nekk rek ci dëkk bi. loolu moom doy na waar ci moom lool. te itam nee na nag la ca dolli ko mooy sëñ bi kat booba daa bëggoon a aji Màkka jàll siyaare yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba sax jot na ko wax ñenn ci ñamu daa waxal ay mbiram. simat laamin dane kenn ci sunu mbokki taalibey naari gànnaar yi bokk ci waa Daymaan tudd Muhammadu ibnu Hamd ak Abhami yi nett na ma ne at moomee sëñ bi dane ko waaw xanaa bëggu laa dem Makka ak Madina. ñoo ne ko ci waaye sëñ bi ni ma ko bëggee waat naa ci yàlla daal ku ma ci dimbali laa xamut waaye bëgg naa ko lool. mais sëñ bi ne ma da ngay dem kon ci sa waa kër, boo demee waaj su at mi day bëgg a jeex nag nga ñëw ñu ànd dem. naar bi nee na ma dem nag doon def li mu wax di toppatoo sama waa kër ak njaboot gi bala maa ñëw, waaye ci lu ma bett rek ma dal dégg diggante sëñ bi ak tubaab yi nga xam ne kon loolaa fango seenu àndante dem ci Makka ak Madina. sëñ bi taarif done noo ngi delluwaat ci waxtaanu sëñ Mbàkke Buso ca ba muy nettali li tax sëñ bi bàyyi ko Tuuba dem Jolof. ne sëñ Mbàkke Buso ne ma jaxasoo gi dongay tarbiya yi di jaxasoo yeneen daal, ak it fekk booba mu amoon yéene dem aji Màkka, yaar mbir yi tax na mu daal di may woo man Mbàkke Buso waxtaan ci ak man. sëñ Mbàkke Buso ne mu ne ma dama bëgg seet béréb boo xam ne moo fa demee ñu tërbiyewu sax daañu mën a berfee ñuy jàng ka jàngale, mën a berfee itam ñuy liggéey. nga xam ne kon dañoo jëlali sax jaxasoo ñeneen, waaye ñaari kuréel yi sax bay jàng ak bay liggéey sax duñu jaxasooti. mu ne ko béréb mel noonu daal laa bëgg a seet, te dama bëgg yóbbaale Abdourahman Lo muy jàngal ñuy jàng alquran, yóbbaale Ibra Faati muy maam Thierno muy jàngale xam-xam, ñay liggéey nag beru fee. ne sëñ bi ne sama njabootu bopp gi sax fi lay des, donga itam seeni njaboot fi la ñu des duñu dem. sëñ Mbàkke ne mu ne ma yow nag da nga fii des di magum kër gi, ku ñëw te soxla ma jaar si fi yow, soo seetee ba xam ne mën naa yem ci yow wàññiku du jar muy jàll si baax na. bu fekkee itam ak jàll si moo gën kon nga doon ko wax mu jàll si. loolu lépp nag ñu cay waxtaan ak ñoom ndax seen xol dal, seen xol sedd, ndax sëñ bi moom naka jekk bëggutoon lu naqari kenn, daa bëgg lépp rek ñu def ko ci anam goo xam ne ki yem ci sëñ Mbàkke Buso te wàññi ko itam du tee rek xolam sedd mel ni àgg na ca sëriñ ba. sëñ Mbàkke ne ma ne ko loolu day moom xalaat la boo xam ne yàlla na ko yàlla sottal nii nga ko waxee, waaye bu ko yàlla sottalee nii moom li nga bëgg dana am insha allah. sëñ Mbàkke Buso ne bi ñu waxtaanee nag ba amuk dëppoo ci xalaat boobu, sëñ bi tàmbalee waaj nag waaj moo xam ne ku ko wërta yëg doo ko yëg. ba mu àggee nag ci dogu ji dem Jolof, te fekk na kat ba tey waxagu ci woon dara nijaayam sëñ Moodu Buso, te sëñ Mbàkke nee na daa fekk man mii di Mbàkke Buso
sama bàyyi farma féetaleeg sëñ bi rek mel ni amul ci man soxla farma féetaleeg moom rek sëñ bi xam ne nag ndegam doog na ci dem Mbàkke googee daal di Mbàkke Bari faaw rek war na koo yëgal sëñ Modou Bousso ba sëriñ bi yëgalee sëñ Modou Bousso yoon woowu nag sëñ Modou Bousso am ca lu ko tiis lool lu ko metti lool ndax xam nga mu xam mbiri Jolof googee sëñ bi jëm nga xam ne ceddo ya ak doomi soxna ya ñoo bokk tase ci néewle lool sago xalaatuñu mukk seeni nit bàyyi leen fa dem ci kenn te sëñ bi moom ni yàlla dogal ci moom mooy fu mu dem rek ña fa nekkoon as ñëw ci moom mu xam ne nag ceddo ya nekk foofa ak doomi soxna yi nekk foofa mu ñëw muñ dara ci seen waa kër bàyyi leen fa dem di fekki keneen li ci doomi soxna yi nekk fii mën a muñ sax mbaa ceddo yi fekku ca ñooñee ñoom sëñ Modou Bousso ragal ne nag saa yu sëñ bi demee daal moom doomi soxna yi ak ceddo ya ñooy fàq ci wet gu ne ñëw daanu si ci kawam loolaa tax nag mu xaw koo yebbal goo xam ne mënu ko wax ne ko bul dem bu wér waaye daal jéem na ko xamal bu baax a baax aaday ñooñee ndax moom yàggoon na fa ba xam leen te it xam na ne li sëñ bi bëgg wuute na ak ñoom la ñu bëgg ak seeni aada waaye fekk na boobu sëñ bi nag moom xës na dogu ba noppi te nit yàlla yi bu ñu xasee dogu jeex na la ñu dogu du ñu ca deltu gannaaw daa bokk sax ci seeni mbir mooy bu ñu xasee dogu rek jeex na deltu gannaaw ci loolu la ñu dogu dee sax moo ñu koy gënal dañuy jàpp ne sax ñoom dogu ci lu baax ba noppi wëlbatiku deltu ci gannaaw xeetu murtad la maanaam xeetu génn ci lislaam la li am te am daal mooy sëñ bi moom naka mu wari ci at moomee di 1312 bi atum baysas naka mu wari rek daal di fabu mook dongo yi nga xam ne ñoo ko war a sañcal fa mu jëm mu daal di fabu rek wuti Jolof ndax gisul beneen béréb boo xam ne li mu bëgg mën na fa am fu may foofee rek ci Jolof tey mu jàpp ne bu xasee bay dem Jolof tey ba mu dem ba fa ay maamam njëkk na nekk dañuy door a wàcc Jolof ndax sëñ bi daa gis ne fu gën a jege foofu moom ci wetu Tuuba du am ndox mbaa boog bu amee ndox itam ña fa dëkk benn muy jàppanteeg ñoom mbaa muy layanqanteeg ñoom door faa mën a dëkk ne sëñ bi noonu la def daal di wuti Mbàkke Bari naka mu àgg daal di tàmbalee sañc waaye naka mu tàmbalee waxanteeg jaraaf yi nekk foofu rek dinañuy waxantee ay ñagas daal na cay feeñ lool ndax jaraaf yi foofu dañoo tàmbali di wax naa ñun dey am nañ ay doomi soxna yu fi nekk ñun waaye nag ñii de moom ni ñu tàmbalee mosuñu koo xam ci suñ doomi soxna yi nekk fii ñii kat dañoo dikk bëgg a nekk ay buur di nguur ci suñu kaw waaye day duñ ko nangu de dañu bëgg a nekk ay buur nangu suñ suuf si waaye duñ ko nangu dégg nañu ba tàyyi seen mbir day ñu koy waxtaani waaye kenn du fi dëkkee ñun nii ñu fi bëgg a dëkkee duñ fi am jàmmale yu mel noonu nga xam ne moom la sëñ Modou Bousso mii ni jaay sëriñ bi doon séentu ne bu sëñ bi agsee faaw loola am fa noonu rek la fa amee waaye nee na yàlla moom su namee mbir rek daal di tëral saw ya nga xam ne mooy tax mbir maa am ndax yàlla daa bëgg a yëkkati sëñ bi ñëpp xam ne moo féete kaw ñëpp am na sax koo xam ne bu yàlla bëggee wane baaxug waa ju baax da koy andilal ay añaankat yi di ko añaane di wax ci mbiram rek te loola te la mbiram di yëkkatikoo bu ñëpp seen ko ne bokk na ci xéewali yàlla xéewali sëriñ bi mooy rek awale ko fu awale woon
ay gaayam te loola mooy képp ku jëkk dëgmal yàlla dong ñor la faawu yàlla boole laag ay noon yoo xam ne dañu lay lor te kat suñu boroom la tax mu def loolu mooy day siir ci ab jaamam du bëgg jaamam ba geesu kenn mbaa lenn ku may moom yàlla te xëy na su bàyyi woon jaamam boobee mu am jàmm ak nit ñi loola mën naa am jeexit ca googa wet waaye yàlla nag fiir ga muy fiir ci jaamam boobee bëgg mu féeteeg moom dong nga xam ne moom yàlla du ko bokk ak kenn loolaay tax nag muy xëpp noonu yee ci kawam ndax jaamam boobu fu mu toll rek di dellu ci moom yàlla te bañ a geesu keneen mbaa leneen ne nit yàlla yu baax yi di ay waliyu kenn ku ci ne yàlla da koy may ci yaari leer goo xam ne day nekk jalaal xaw nur ak raglu di dàqe ak leer goo xam ne day nekk leeruk taar di xëcce kon waliyu wu ne yàlla da koy defal leer guy dàq ak leer guy ñor di muy ñëw leer gi dàq mooy tax ñu yàlla narul ci ñoom texe ñu noonu nit ku baax kookee duñ gis ni am na jenn orma dañuy jàpp ni sax du ab jullit boo demee di ko sikkal ay gaayam di sikkal ay mbiram ñu yàlla nar ci ñoom texe nag leeru jamaal ga moo leen di ñor dañu ñëw daanu ci kaw wàllu yi wa gëm ko jaral leen lu ne li nga xam ne rek moom la bulóor yi def bu lamp bi tàkkee duñ ko tey di daanu ci kaw lamp ba mbaa ay bëgg suukar yi wax bëgg suukar ni muy def bu gisee lu saf suukar daanu cay dee ak ni way ñuy def ci sobe ñu yàlla nar ci ñoom texe noonu la ñuy daanoo ci kaw nit ñu baax ñooñee ñu yàlla nar ci ñoom texee di nag ñooy noonoon teeg nit ñu baax ñooñee di leen xëpp lu ne ci lu bon li ci ëpp nag nee na nit ku baax kooku yàlla da koy aar ba noonam yooyee duñ ko mënal dara man naam nag coobare yàlla mu bëgg a fayantoo ci noonu yooyee tax mu may leen ñu mënal wal yu wa dara ci saahir rek de sax ci baatin moom duñ ko mënal dara waaye ci saahir mën nañ ko mënal dara ñoom noonu ya def dañu def nag nitam ku baax kookee loola ñu ko def te waruñu ko koon a def ci yàlla jaare fayantoo ci ñoom rek ni mu ko waxee ne inna minal mujrimina muntaqimun mu ñaan nag ñun yàlla may nu jàmm ba nit ñu baax ñi ñu bokk ci ña leen di sopp ñi ànd ak ñoom te bañ a bokk ci ña leen di noonoo ko woon gannaaw yenn sëñ bi ba muy door a àgg Jolof ñu yooyu biram demee woon moo ñam fekk Jolof ñenn ña di ay doomi soxna ñenn ña di ay ceddo nee na nag bi sëñ bi xasee nekk Jolof nag ci dongo yi yëg ne sëñ ba sanc na Jolof ñoom ñëpp dañoo riirandoo daal di wuti sëriñ bi kenn ku nekk fa nga nekk da ngay seet rek yoon wu gën a jub ci yow nga fétal rek doo ci taamu yoon sàngam fa nga nekk daal nga fétal rek yoon wu gën a jub ca fa sëñ bi nekk ci Jolof rek daal di koy dëgmal ñi nga xam ne itam dañuy sàkku ndimbal te xam ne buñ gisee sëñ bi rek seen aajo faju ñoom ñëpp itam daal di fëx wut ci sëriñ bi foofee daa mujj Tuubaa as ba nga xam ne ku fi am gàllankoor rek nga fay gis ñenn kon nag la ma waxtaane woon ak sëñ bi ci ku ñëw jaar fi man su ma seetee ba mu war a jàll mu door a jàll su yem ci man itam yem ci man nen loolee dara mënu caa doxati lépp daal di sooxe waaye nee na loolu yàlla dogal mbirum sëñ bi yàlla da ko réel koo xam ne ñu wuta nos boobu ñu doon waxtaane nee nag xeeti ceddo yeeg ñi demee ne ñoom nag te nekkoon ci réew mi koo ci xam ne mas ngaa gis dara ci mbiri sëñ bi gis nga ne loola daa yokkoo yokku jëm ca kaw koo xam ne itam mosoo ci gis dara itam léegi gis nga ba noppi itam nag ñuy dégg bi sëñ bi demee Jolof na nga xam ne moom la ceddo yi nekkoon Jolof doon waqanteem ak moom aka ñagasalaka noonee nga weesoo woon léegi si Mbàkke ne loolaa tax nag ñëpp rek fëx daanu si ci kaw sëriñ bi fal
ne ceddo yi moom naka jekk dañoo yàgg ci réew mi te seen aada di ñu yàgg a doonante ci maama ki maamaat rek mooy yor seen gànnaay di dund ci alali baadoola yi nga xam ne baadoola boo xam ne rek am na luñ la meree mbaa ñu amul dëngoonte lu néew néew mën nañ la songu nangu sa alal buñ la dee rey ak buñ la dee jàpp yépp dañu ca dara waaye teewul nag am na yenn néegu yoo xam ne dañu amoon ak ñoom jàmm akuk déggoo ba duñu leen laal te léegi Sëñ Tuubaa bokk ca la bokkoon benn néegi mel noonu moom ceddo yi dañu leen daan ormaal nga xam ne ku bokkul ci ñoom sax du tee boo làqoo ci ñoom rek ñu bàyyi la ay boo xasee génne benn famille yooyu daal nga xam ne leen daan ormaal daal moom ceddo yi moom seen mbir mooy rek dund ci kaw baadoole yi na mu leen neexe dañu nangu seeni alal ñu doon rey borom alal ja it moo xam waaye nee nañu tey jamono daa nga gis jur goo xam ne dañuy bari alal lool ndax yàgg doonante alal ji ci ay maam ak i maamaat am benn bis ñu xëy rek duñu desee ci dara ndax ceddo yi ñoo ñëw rek ne lël lënu alal ji daal yóbbu mu jeex te kenn mënu ci dara léegi nag ceddo yi jaaxle nañ ci mbirum sëñ bi ndax sëñ bi néew bi bokk naka jekk moom dañu leen daan ormaal li yàgg-yàgg duñu leen laal ku ñëw sax ba làqu ci ñoom ñu bàyyi la nee nga dolli ci mbir moo xam ne tax na ceddo yi gën a jaaxle ci mbirum sëriñ bi te loolu mooy ñoom ceddo yi ñunuwuñu tubaab yi nga xam ne léegi ñoo yore réew mi xam nañu seen bopp ne lañu sañoon ci jekki-jekki rek song ab baadoo la def ko la leen neex léegi sañatuñu ko ndax booba dañoo nekkandi ay buur di def ko dindi léegi nag ay baadoo la rek lañu yu sol mbubbi nguur ndax tubaab yi ñoo leen fal ñu def ko dindi ci waawu tubaab yi waaye du ci seen waawa te léegi loolu nag nee na tubaab yi français yi dañu amoon lool ak yeewute nga xam ne buñ dee door a coloniser am réew dañuy seet ñi nga xam ne ñoo fa daan falu di defa ko dindi ñu bàyyi leen ñu mel ne ñoo falu ci zahir nga di tee ca dëgg-dëgg ñoom tubaab yi ñooy defa ko dindi waaye nag danañ bàyyi ñu falu woon ñu mel ne ñoo yore mbir ya ci zahir noonu rek ndax dalal xel ya loolu moom mel na ne ak xam politique la nee na ndegam gis nañu nag ceddo yi kon ñoo yore woon suuf si di defa ko dindi ñu xam ne kon ceddo fi nekk ak doomi soxna te ceddo yi ñoo yoroon naka jekk kon nañu bàyyi ceddo yi yor réew mi ba tey waaye sañ ñoo jekki-jekki defal seen bopp dara lu leen tubaab yi santut nga xam ne kon ñu daan def jekki-jekki daal ci baadoole yi nangu seen alal doon ci sax seen bakkan see desit ñoo xam loolu léegi mënatuñ ko nee na ndegam ceddo yi seeni dak moom dem nañu ba mënatuñu dal ci kaw jullit ñi nangu seeni alal nañ ko daan defe te ragal tubaab yi tax kon nee na faaw rek ñu jéem a ruuxale diggante jullit ñi tubaab yi ndax tubaab yi may leen sañ-sañu jekki-jekki dal ci kaw jullit ñi nañ bëggee nee mi ngi lay yee fii ci ab sew-sew boo xam ne nga xamaale ko mooy kat boo gisee ceddo yi ñu daa ruuxale jullit ñi tubaab yi naa leen diw sàngam de moom dee leen ko bàyyi xel ndax moom day bëggu leen yéen tubaab yi mbaa diw sàngam de moom mi ngi wut a fay lemp bi ngeen di laaj mbaa diw sàngam de moom séentu nañu fitna bàyyi ko ci wetam jëm si ci yéen mbaa diw de moom day wuti ngànnaay di gànnaayu mbaa diw de moom day wuti fas di war mbaa diw de moom ni ko nit ñi déggale dee leen ko moytu de mbaa dal ci seen kaw mbaa sëñ sàngam day ni mu bari ay dongo mbaa sëñ sàngam day ni ko dongaal yi déggale dañ koy màggal fonk ko ba nga xam ne bu leen newoon tàbbi leen ci géej gii ñu tàbbi ca ne wax yu mel nii moom la ceddo yi daan wax tubaab yi di leen ruuxale ak baadoole yi waaye fekk nag li tax sëñ Mbàkke Buso di la yee ci loolu mooy da lay wan ne la boo gisee ceddo yi ñu daan ruuxale tubaab yi ak baadoole yi maanaam dikk rek di jàmbat baadoole yi ci kanam tubaab yi bu defen dañoo bëggoon
tubaab yi jekki-jekki dal ci kaw jullit ñi raatal leen mu jeex déedéet ndax ñoom ceddo yi lu bon bon ndegam am nañu pal gi amul solo waaye moo gën bàyyi seen pexe yëpp rek moo doon tubaab yi ne leen kon ba tey yéen ak baadoolo yi yéen a ngoog yéen seet leen na baax ngeen defe noona ko defee nag ñoom ceddo yi daal di am sañ-sañu ku leen neex ñu dal ci kawam nangu alal nañu ko daan defee bu jëkk loolu la ceddo yi bëggoon te nag yeewu teg tubaab bi moom des na foofu mais tubaab bi français yi yeewu nañ yeewu gu toll ne bu ceddo yi ñëwee di jàmbat baadoola yi ñu daal di gëm rek lañ wax waaye nag nee na gëm bu fekkee dane maay ki lay xoolal lu ma gis lu lay lor mu ñëw xamal si la ko ah bu la yàggee wax ne la nangam day nangam nangam day nangam nangam day moytu ko nangam day taxawal ci mbiram balaa mbiram ëpp ay loxo bu la yàggee wax lu mel noonu moo ki nga xam ne nee na yow rek lay xoolal ah nee na kon faaw du ñàkk gis nga déglu ko gëstu ba xam loolee mu lay wax ak waxaat rek lu mu demee nga xam ne kon ceddo yi ñu xale suñ jóg tubaab yi musuñu caa jóg tubaab yi tam yeewu nañ waaye dañoo dem a dem ba mën ñu ñàkk a seet ba xam liy wax ci sëñ bi nu mu demee li taxaw dee waar na nee na mooy sëñ bi waxal naa nangam ak nangam di ko ruuxalee tubaab yi musuñoo toog ak moom xamuñ ci moom dara te moom sëñ bi ci bopp adduna jarul ko di nim ay tuumaak dara ak dara ndax moom yàlla kese la gisul leneen te boole ci it gaa yu bon yooyu am yeewu te gu toll ne di wax tubaab bi naa leen suñu ngëttuwul day dana fetal jihaad na ko Cheikh Omar Al Fouti defe woon ci ban tolloo ci 1270 ak na ko Maba Jaxu doon defe di fetal jihaad te ban tolloo ci 1280 ak ki ñuy wax Ahmed Cheikhou Ba lam daan wax ne day fetal jihaad ca ban tolloo ci 1290 ñu mel nii ñoom la ruuxalekat yi doon waxtuwaa bi naa leen su wëttuwut na ñuy defoon rek moom la Ahmadou Bamba mii di def ku taxaw leen ci mbiram bala moo def na ñooñee defoon nee na ruuxalekat yi li mu la wax léegi ci mënoon a sëñ déeg sëñ yooyu fi jaaroon rek te la ñuy jaare ba tubaab yi ne kon war na noo gëstu mbirum Cheikh Bamba mi ba xam nu mu demee nga xam ne kon boo dee seet lu waral sëriñ bi am leen teeg tubaab yi ci zaahir moom mooy rek lii ñu la nettali waaye nag boo dee seet ci wàllu baatin moom da ngay delluwaat ci waxi sëñ bi ci boppam mu waxal ne moom ak demam ci géej gi bu amutoon moom ci boppam dana soppiku nasaraan xeetam wi soppiku nasaraan ñu bokk dem ca safaan bu muy sawara yàlla mi nar nag moom ci boppam mu texe faw texewaale xeetam wi moo tax mu ragal loo tubaab yi ba tubaab yi ragal ko defe ne mën naa def na sëriñ soosee defoon ci fetal jihaad ba tax ñu génne ko ndax yàlla mooy def rek moom bu naree mbir rek daal di def sabab say tax mbir mooma am ba tey boo delloo ci waxtaan wa Cheikh Abdou Lahad waxtaanoon ci li waral màggalu Tuubaa da nga ci déggee li waral demuk sëñ bi ca géej ga ndax ba muy listikaaf foofee ca jàkk ji ca Daarul Xuddoos muy jàkk yi sëriñ Mbàkke Madina ja te yonent bi feeñu ko te sëñ bi gis ñooñee mu àndal muy waa ahlu Badar te bëgg lu muy bokk ca ñooña te yonent bi ne ko loolu moom day lu jafe loo xam ne bu ma sañoon yow doo ci dugg waxtaan wa jàll ba mu ko ne ah faaw ko ñu baselaat sa noonu jamono te it say boo daal di génn Touba ndax Touba yaa ñaanoon ñu aaral la ko te ñaan googa moom yàlla nangu na ko ba Cheikh Abdoulaye neen loolaa waral naka sëñ bi wari rek daal di bàyyi ko Touba dem Mbàkke Bari ba Mbàkke Bari nag la bàyyi ko dem wuy ji tubaab yi ba tukki boobu ci géej gi am
kon dem ak sëñ bi ca géej gi ak am lenteem ak tubaab yi yëpp rek bu dee ci zahir mooy li nga xam ne moom nga jot a jàng ci dog bii boobu ba léegi ñu koy wax bu dee ci wàllu baatin nag nga dellu ci waxi sëñ bi ci boppam nam leerale woon ci gannaaw ak kaset boobu nga xam ne ba léegi mel na ne ñu ngi koy tege ko tegaat te Cheikh Abdou Lahad waxtaane woon ca li waral demuk sëñ bi ca géej ga moo tax moom ñu taalif mu ne la daa fekk rek yàlla dogal sëñ bi am nañ teg tubaab yi ndax sëñ bi am la mu bëgg ma dul ko nag loolu moom ku ne xam ne ni sëñ bi aw ay du bàyyi ko ci moom jëm ci kenn ku ne sam xel dal na ci sa digganteeg moom ay noonam sax xam nañ ne aw ay du bàyyi ko ci sëñ bi jëm ci ñoom kon nag buñ ko ndoolu bu yàlla sëñ bi du am leen teeg kenn ndax sëñ bi moom gisul lu may yàlla bëggul lu may yàlla wutul lu may yàlla kon nag keneen koo xam ne yow adduna kese nga bëgg gisoo lu may moom sa digganteeg sëñ bi sore gu toll ne diggante penko sowu mbaam ëpp ko am na leetar bu siiw boo xam ne ñu bari daal ñu ko gis sëñ bi di ci wax kilifa ga nekkoon dara naa ko li ngeen bëgg muy àdduna awma ci soxla li nga bëgg muy yàlla ak àllaaxira gëmu leen ko amu leen ci soxla kon nag boo dee seet li da nga xam ne diggante suñ beeg tubaab yi mënoon nañoo bañ a jotee dara waaye nag ni ñu ko waxee rek yàlla moom lu mu nar tëral sabab ya nga xam ne moo koy taxa am sëñ bi li mu bëgg yonent bi nee na ko dañ laa gaseeg sa noonu jamono te loolu nga bëgg ci nga koy amee loolu rek kon ci dëgg-dëgg moo waral diggante sëriñ beeg tubaab yi moo waral ba tey ak tukkeem ci géej gi ak fu mën di jaar ak ñoom rek ba ni mu delloo ca boroomam mais dogal bi yàlla rek moo dogal sëriñ bi am leen teeg tubaab yi waaye bu ñu ko nag loolu gaa yi politique ci àdduna rek soxal leen ka ci gën a ndawe du am lu dal ci sëñ bi bay jotee moom dara rawante na nag kon ñu mag ñaam ak mel ne niti politique yi français yeeg ñu yow ñooñu ñu am nañ koy sëñ bi rek dogalu bu yàlla waaye ñoo xam ne seeni intérêt laalantewul dara ci zahir moom yàlla rek a leen di boole ba ñu jàppante ak it ci yàlla jaarale sëriñ bi moom day dëggal rek la yonante bi waxam ne nit ñi ku ci gën a baax ëppale nattu ci àdduna nga xam ne yonante yi ñooy ëppale ay nattu bu ñu jàllee wàllu yi ku ci gën a baax ëppale ab nattu bu wàllu yi jàllee gaa yu baax yi ku ci gën a baaxati ëppale nattu ndax nee na takk-takk bi nga xam ne gis nañ ko ci xeetu yonante bi ñu ñëw rek te amul lu koy soppi mooy ku ëppale ak gëm yàlla adduna gën laa wan gannaaw nga ëppale fi ay tiis ci li nga nekkee ci adduna ak it li addis ba ne woon addunya sijnul mu'min wa jannatul kaafir ku gëm yàlla adduna day mel na ci moom ab kaso ak yëfar nag moom adduna mooy ajanaam nga xam ne aji gëm yàlla moom bu amutoon ay tiis ci adduna it teewul rek adduna doon ak kaso ci moom ndax buy seetloo ajana bi mu jëm bu ëllëgee day mel ne kon adduna ji mu nekkoon ak kaso la ak yëfar it mu am ay tiis ci adduna day mel ne bu nekkee ci adduna mu ngi ci ajanaam rek ndax ku seet sawara yam jëm moom xam ne mu tiisu adduna metti boo su ko jéem a tolloo leeg daray sawaraw alaaxira kon nag ab jullit bu nekkee ci adduna daj fi tiisi toll na yi fi yonante yi doon daj ak wàllu yi ak gaa yu baax yi mooy wane rek ne yonante bi wax noonu la demee adduna day kosog aji gëm di àjjana yi ak yëfër
te yàlla nee na ñi gëm yàlla tegal ko rek ñoo moom kërug àllaaxira ga moo ñooy am mucc ak texe ak sama ngërëm bu ëllëgee عزيز